أفضل الصلاة وأزكى التسليم على خير من تعلم وأفضل من علم والقائل خيركم من تعلم القرآن وعلمه وعلى آله وصحابته الذين كانوا خيار متلقين منه وفضلاء مبلغين عنه والتابعين لهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokki jullit yi way sopp alxuraan yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara te di leen balu xaq te di leen ndokkeel ci jotaay bu mag bii nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne aw nit duñu daje ci ab jotaay di fa jàng alquran ak di ko waxtaane lu dul yàlla wàcce ci ñoom ak dal as-sakina mooy xel mu dal xol bu dal bi xale yi tàmbalee jàng ak léegi soo seetloo jotaay bi dafa mel ne kenn nit moo fi nekk ak dal ngay seetlu dal yonent bi ne lu dul yàlla wàcce ci ñoom ak dal mu muur leen nag ak yërmandeem malaayika yi it ñëw peek leen mel nañu leen di sàmm waaye wa zakarahum allahu fi man inda yàlla di tudd seen tur fa moom kon jataay boobu benn jataay gënu koo màgg ci jataay yi suuf yi kon ñu di ci ndokkeel suñu bopp di leen ci ndokkeel di nuyu bu baax Cheikh Abdullahi al-Maliki di suñu rakk di boroomu dogu te di jàmbaar yàlla def ko mag te àggale ab liggéeyam fa ko waajuram bu baax wa seeni woon fam ko naaloon ak fu ko kawe te suñu boroom di ko gàttadu ak tawfiq saa su nekk tey def barke ci gépp yëngu goo xam ne mi ngi ko yëngu ñu ngi nuyu bu baax boroom dëkk bi boroom dëkkub lebar di dëkkub taariix tey dëkkub diine di dëkku ngor ak jom di dëkkub bennoo yal na yàlla yàggal fi seeni kilifa yal na yërëm way dawlu ya yal na yàggal ak wéral ñi nga xam ne ñoo fi des di leen ndokkeel bu baax ci bis bu mag bi nga xam ne tudde nañ ko seen waajur bu mag wa waaye di leen ndokkeel seen jëf ju réy ji ngeen xam ne moom ngeen jëf ba ngeen fabee suuf sii jox ko sëriñ Moor Jóob ngir mu taal fi taalub alxuraan na ngeen xam ne araf wu ñu fi jàng jaamu yàlla gu ñu fi def lu fu waay xamee ak fu mën a jëm di ko fa xam leje ak di ko fi jëfe ji na nga xam ne seen wàll ngi ci biir yéen ñi nga xam ne yéen a joxe suuf si moo tax wenn yiw tulut noonu kon ñu leen ci dollee gërëm bu baax te leen ci ndokkeel bu baax di nuyu bu baax suñu jëwriñ ci liggéeyub sëriñ Moor bi ki nekk tey ci kanamu njaboot gi Cheikh Amadou Xayr di ko ñaanal yàlla mu yokk ko ak wir may ko gudd fan te àggale ay yéene sëñ Moor ci moom it mu àggale ay yéeneem ci sëñ Moor ak ci njaboot gi ak ci liggéey bi may nuyu njaboot gépp bokki jullit yëpp waxtaan wi Cheikh Abdullahi Diop daf ma waxoon ne ma thème bi mooy waajibuna naxwa alqur'ani alkarim suñu warteef suñu digg ak alqur'an suñuy warteef suñu digg ak qur'an muy waxtaan wu yaatu
waaye mel na ne waxtu wi sori na ba tax na dañ koy tënk rek ci ay tomb. bokk yi xeet wu nekk ak la la booleeg Qur'an, xeet wu nekk ak li la booleeg alquran. da ci am loo xam ne warteefu képp ku gëm alquran, képp ku dug jullit sa warteef la digganteem ak Qur'an. am na ci nag loo xam ne xeet wu nekk ak digganteem ak alquran. xeet wii ñuy wax xeetu Sénégal day moom day bu xamee digganteem ak alquran dana ko téye bu baax, dina ko sàmm. alquran moo jëkk a génne xeet wii ci lëndëmu kéefër ak bokkaale yàlla, teg ko ci leeruk wéetal yàlla ak gëm ko, génne ko ci jaamu ay xërëm jëme ko ci jaamu yàlla. kon moo ñu génne ci kéefër dugal nu ci wéetal yàlla, te loolu lu rëy la, ndax loola mooy ki la xet li génn la ci sawara dugal la aljanna. alquran moo tax kon ñu xam yàlla di ko jaamu te di ko wéetal te bàyyi bokkaale. alquran moo nu génn ci histoire boo xam ne kenn xamu ko. dund nañu fi nangami junni at wala nga leen nangami million ay at yoo xam ne loola xamuñ ca dara ndax binduñ ko jànguñ ko. Qur'an moo ñu jëkk a jox aw xaraf ñu tàmbalee jàng, tàmbalee bind suñu taarix, di bind suñuy activité, di bind suñuy xew-xew bis bu nekk. kon moo nu jox xalim ak taarix. te bépp xeet boo xam ne amoo taarix mi ngi mel ne njanaaw lu amut laaf te war a naaw. kon li ñuy wax ummiyatu taarix te mooy taarix boo xam ne kenn xamu ko. Qur'an moo ñu xet li génne nu ca loola, jox ñu xalima ñuy bind suñu taarix, di bind suñuy xew-xew, di bind ci suñuy góor. naka noonu Qur'an moo ñu lëkkale ak nation yu mag ci wàllu civilisation, mooy nation Manding nga xam ne ñooy empire de Mali, empire de Ghana. alxuraan moo ñu lëkkale ak empire bu l'islam, mujj ju nekk aw xeet woo xam ne dañoo connecté ci mboolem civilisation yu mag yi ci àddina bi. la ko jiitu aw xeet lañu woo xam ne nekkoon fi benn barab beru la, kenn xamu ko xamul kenn, civilisation nekk civilisation bu gàtt bu tuuti. kon Qur'an moo ñu jox connexion, ñu branché ci grande nation yi nga xam ne ñoo yor civilisation yi mag ci àddina bi, muy turc yi, di arab yi, di perse yi, di ñeneen. Qur'an moo tax ñu am ay góor, moo ñu formeel ay góor ñu ay boroomi xam-xam, di ay bindkat, di ay waykat, di ay philosophe, di ay attekat, di ay homme d'état yoo xam ne dañoo samp ay état fii ci gox yi teg ko ci alquran al karim. kon ñun dafa am luñ lëkkale Qur'an loo xam ne lëkkale ko wàllu civilisation la laata sax mu di ñu lëkkale ak wàllu diine. ma tax ñun alquran war nañ koo jàpp ñaari yoon, jàpp ko ngir muy suñ téereb diine, suñ borom jàppaloon na ko, waaye jàpp ko ngir fa mu ñu jëlee ak fa mu ñu indi. moo xam ne kon suñu warteef ci Qur'an mënees na koo tënk ci tomb yi. dañ koo war a gëm, dañ koo war a gëm, dañ koo war a jëfe, dañ ko war a jàng te jàngale ko, dañ koo war a durus di ko jaamu yàlla. mu ne alif lam mim zalika alkitaabu, téere bii amut sikki sàkk, kenn du ci sikki sàkk dara, danga koy gëm lépp, danga koy gëm lépp. zalika alkitaabu laa rayba fii. ma ne téere boo xam ne téere xam-xam la, téere pas-pas la, tàmbali baat ba mu njëkk a tàmbalee mooy laa rayba fii, amut sikki sàkk.
kon ab jullit li ko war fokk mu gëm alxuraan lépp gëm gu wér goo xam ne du dese dara ci sikk. damay wax sax sama borom fi mu tàmbalee xaraf yi mu tàmbalee téeréem bi alif laam miim nga xam ne boroom xam-xam yi ak seenu xóotu xam-xam ak seeni gëstu taxul ñu xam dëgg-dëgg lan la suñ boroom jublu ci alif laam miim xanaa ñenn ñu nekk fa seen xam-xam yem la ñu njort ne moom la ci suñ boroom jublu ñu wax ko ca rek waaye kenn ci ñoom munta wax ne teg naa sama loxo ci dëgg gi dëgg lu suñ boroom jublu ci alif laam miim ma ne foofu de am na joxañ ndax suñ boroom bu tàmbalee waxam ji ci araf yoo xam ne xeli doomi aadama yi xamuñu dëgg lim ci jublu ba noppi ne laa rayba fii zaalika kitaabu laa rayba fii mooy téere bii fii ci seen xel mën a yegg ci ak dégg ko xam ak fa ci seen xel mënta yegg ci dégg ko xam lépp da ngeen koy boole gëm ko lu ci sa xel mën a xam ak lu ci sa xel mënta xam waxuñu aaya yi ak baat yi waaye sax dafa mel ne koy wax ne xaraf yi nga xam ci laa tëgg baat yi xaraf wu ci nekk da nga koy gëm ñu gëm ne alquran nii la ko yàlla joxe woon jibril seydina jibril alayhi salaatu wasalaam nii la ko joxe woon yonent sallallahu alayhi wa sallam nga gëm ne booba ak tey alquran mi ngi nii rekk la masa mel dara mësu cee jóg su ko defee nag nga gëm ko ci anam googu gëm lum diggee ne dëgg la gëm lum tëkkoo ne dëgg la gëm ci yàlla gëm ci li nga xam ne moom la alxuraan di xibaar lépp moo xam xayb la yoo xam ne xamuñu ko àllaaxira yi ci aju yépp lu ñu alxuraan wax nañu ko gëm àddina ak lu ci aju lépp lu ci alxuraan wax nañu ko gëm ki de mooy gëm gi nga xam ne mënta ñàkk ki woote woo alxuraan ne jullit la warte fa mooy na ko gëm te gëme ko nii ko suñ borom wootee su ko gëmee ba noppi li ñu war ci téere bi mooy dañ ko jëfe soo xoolee sax bi mu ne alif laam miim zaalika alkitaabu laa rayba fii wala laa rayb ci yenn njàng yi mu ne fiihi hudan lil muttaqiin jullit ñi ay catégorie lañu ay degré lañu catégorie gu ne am na gu ko féete kaw waaye catégorie gu gën a féete kaw mooy al muttaquun borom bi nee na ñooñe ak alquran moo leen formé kon catégorie gi gën a kawe moo ñi nga xam ne ñoo gën a tënku ci njàngaleem alquran gën a tënku ci njubu quran karim hudan lil muttaqin kon quran fokk ñu jëfe ko ndax mu yar nu yar suñuy wax yar suñuy jëf yar suñuy jikko alquran dañ koy jëfe bu diglee nu def su teree ñu bàyyi jépp jikko joo xam da koo tagg ñu fexee mel noona jépp jikko joo xam da koo ŋàññ ñu fexee daw loola wépp tur wu mu jox ak kuréel ñu jox ku kuréel booba tur woowa bu dee ñi ñooy kaafir nañ nangu ne ñii ay kaafir lañu te bañ a logg-loggal bu dee ñii ay munaafiq lañ nañ wax ne ñii ay munaafiq lañ te bañ a logg-loggal bu dee ñii ay mu'min lañu mu ne ñii ay nañ wax ne ñii ay mu'min lañu te bañ koo logg-loggal kon ñu jëfe ko lim digle ak li mu tere jëfe ko ci li mu tagg ak li mu ŋàññi jëfe ko ci lenn lu ne nam ko tudde ak nam ko def ñu tudde ko noona position bu mu jël ci biir moom alquran ñun ñu jël position boobu ci moom sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha dañ ko laaj ne ko yonent bi lan moo di jikkoom mu ne kaana xuluquhu alquran dafa jëfe woon quran ba nekk alquran joo xam ne day dox ci kaw suuf kon fokk ñu jëfe alquran fokkit ñu jàng alquran te jàngale ko suñu warteef ci alquran fokk ñu jàng ko comme nii fokk ñu jàngale ko fokk ñu jàngalu ko bokk yi jàngale alquran lu rëy rëy la
li ñuy wax daawa te may woote ci lislaam ñaari tànk lay doxe benn bi muy al jihaad bi des mooy at tabliix li tasaare lislaam fu ne tàmbale ko tas yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy jihaad ak tabliix jihaad mooy di xare ci yoonu yàlla ngir dindi gàllankoor yi tabliix mooy di jotli kàddu yàlla muy dem jàngale nag tabliix la melaw yonent la sallallahu alayhi wa sallam jàngale méccam yonent la yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayk ñi nga xam ne ñoo yor alquran di ko jàng muy dem ñooña ñoo donnu ci yonent bi méccam ma te mooy tabliix jot li kàddu yàlla muy dem jàng alquran bokk yi fardu ayni la jëmm ju nekk war daa xam ci alquran lu mu xamee yàlla boroomam lu mu ko jaamoo kooku fardu ayni la jàngale ko nag fardu kifaaya la mooy fardu ayni mooy loo xam ne kenn mënu koo defal kenn ku nekk war naa fexe ba xam ci alquran mii lu mu jaamoo yàlla borom bi fardu kifaaya nag jàngale fardu kifaaya la fardu kifaaya mooy loo xam bu ko ñenn ñi defee ba mu doy waaye na doy nag kifaaya ñi koy def buñ doyee ñi ci des nañ defi leneen waaye buñ maasee di seetaan defuñu su boobaa ñëpp am bakkaar noonu nga xam ne ni la màgge moom jàng ak jàngale moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne xayrukum man taallama alqurana wa allama ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba noppi di ko jàngale ki ko jàng di ko jàngale ki ko jàng te jàngale woo ko am nga ak mbaax waaye àggagoo ci degré bii nga xam ne mooy gën ki koy jàngale te jàngu ko nag kooku moom maari de tali musiba la moom kon fokk da ngay jàng ba noppi te di ko jàngale ndax nga mën a jàngale lu leer yatluunahu xaqa tilaawati ulaika alladina yuminuuna bi na ñi nga xam ne alxuraan dañ ko jàng dëgg-dëgg ñàgg ñoo ñi nga xam ne gëm nañ ko ulaika yuminuuna bi ñoo ñi ko gëm jàng alxuraan dafa nekk lu rëy fi yàlla borom bi dafa nekk lu rëy fi yàlla borom bi ndax yow kàddu ko yàlla gi yaa koy jot li gis nga fu diine nekk fu ne alxuraan moo ko fa bàyyi fu diine sax fu ne alxuraan moo ko fa bàyyi fépp fu ñu ne diine am na fa te njàngum alxuraan amu fa xamal ne diine dafa jaar waaye dana fa jóg njàngum jàngale alxuraan ak di ko jàng kooku da di lu mën la ñàkk ci aw xeet ndax moo fi bàyyi téere bi te téere bi suñ borom daf ñu koo jox te wax ne dañu koy laaj kon fokk ñu di ko jàng fokkit nu di ko jàngale yéen sallallahu alayhi wa sallam fonkoon na jàng alquran lool fonkoon na di ko jàngale lool kon kooku wartif la ci suñ digg quran ci gàttal bi des mooy fokk ñu koy durus di ko jaamoo yàlla alquran géej la goo xam ne géeju yiw goo xam ne amut tefes quran di ko jàng ci saw làmmiñ ak jaamu yàlla la di ko jàngale jaamu yàlla la di ko déglu ci aji jàng jaamu yàlla la di xool alquran mii xoolub màggal ko téye ko képp di ko xool jaamu yàlla la di ko bind ci boppam jaamu yàlla la rasulullahi dafa waxoon ne sallallahu alayhi wa sallam man qaraa xarfan min kitaabillahi fa lahu bii xasana wenn xaraf woo jàng ci téere bi yàlla bi nga am ci xasana aw yiw daal di wax ne alif lam mim kooku waxuma ko alif ci boppam képp soo nee alif yaa ngi jàng alquran sa borom fay la ci xasana aw yiw soo nee laam mu fay la ci aw yiw soo nee miim koo xam ne alxuraan mënoo ci woon lu dul lal sab der jublu penku naan baa seen miim alif lam koo xam ne yow foofu dong nga toll woon na nga xam ne yaa ngi ci géejug yàlla di ko sabbal di ko jaamu di laq yiw woo xam ne kenn xamul fu mu yem amaa nag ko weesu
liifantu nag mën a jàng aw saar wala nga mën a jàng xaaj wala nga wàcc ko amma mokkal nag kooku moom leneen la mokkal moom comme gone yii lii ñu am kii moom leneen la yonent bi nee woon na almaahiru bil quran maa safarati alkiraami albarara ko dem alquran nga jekk ko mu nekk sëb dënd baqara ba naasi rasulullahi nee na yow dootoo waa fii bokkutoo ci kuréel yi yow malaayika yu xejj yu tedd yi nga bokkal kuréel mu wax ne man qara alqurana fa ka annama stadraja annubuwata bayna jambay ku jàng quran mel na ne nubuwa dañ la ko roof nubuwa mooy leer gi nga xam ne comme nit sëb dënd nga nekk bu yonent nubuwa mooy leer gi nga xam ne ku ko yàlla roof nga doon yonent rasulullahi nee na quran comme ne sëb dënd dafa mel na yow ab yonent nga kon fokk ñu koy durus wa man araada alqurba min mawlaahu falyaqra alqurana laa yansaahu Sëriñ Tuubaa ko waxoon ku bëgg a jege sa borom amut lu ci gën a gaaw alquran ndax mooy la bàyyi koo fa moom la bàyyi koo fa moom kon fokk ñu koy durus bi des mooy ñu koy wooteel di ko tàntal di ko péncal comme nii dafa bokk lu am solo dafa bokk ci li ñuy wax nusra dimbale alquran ak di ko wooteel ak daawa di ko tàntal di génn ay neexal di génn ay cadeau def ay concours di joxe ay cadeau lii lépp dafa bokk ci dimbale quran ak dooleel ko ak wooteel ko ba ci luwaay yi nga xam ne moom la état bi di waajal jëme ko ci daara yi luwaay yi ku ci mën a liggéey ba mu gën a mën a dëppoog daara daara gën cee jekkub liggéeyam liggéey boo ci def sax bokk na ci nusra bokk na ci wooteel quran karim ba ci sëñ daara yi nga xam dañoo am jafe-jafe ne ci yoon ñu leen di atti ci tribunal yi ku ca man dara ngay avocat wala ngay keneen man ca dara ba yëf yay woyof yaa ngi ca nusratu quran yaa ngi jàppale quran yaa ngi koy wooteel ba ci ñi ci kase yi bañ tëj leen ba noppi ku ca man dara ba seeni peen woyof ñu gàttal ko nga di ko def yaa ngi ci jàppale alquran karim bi des moom lay tëje mooy di ko saafara woo quran ci boppam saafara la dana faj raggi xol yi di faj raggi xel yi di faj raggi yaram yi qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas yonent bi ne woon na sallallahu alayhi wa sallam lu ni mel nekkul ci quran nekkul ci injil te moom day ba ko wopp gaaree ba ko wopp dikkalee moom yonent sallallahu alayhi wa sallam falaq ak naas la borom bi wàcce ci moom ne ko def ko muy saafara kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarb bi moom la Sëñ Tuubaa waxoon kon téere la boo xam ne mën na àddina te mën na àllaaxira day defar xol di defar xel defar aw yaram waaye nag mi ngi àjju ci ki nga xam ne doyloo na ko te gëm ko kem te daayal sëg ngëm ak sëg dëgërloo ko ak sëg wóolu ko képp daayal ak pajam ci yow am na borom xam-xam yu mag nit yàlla yu mag yoo xam ne wax nañ seeni tawat ya nga xam ne dem nañ ba nga xam ne docteur yi lottu nañu garab yi lott ñu del si ci alquran di ko jàng fatiha di jàng di tafli ci ndox di jàng di raay ci saw yaram ba mujj yàgg gisatuñ lu niroog tawat bokk na ci ñooñu cheikh al islam ibnu taymiya bokk na ci ñoom ibnu qayyim al jawziya ak ñeneen ak ñeneen kon bokk yi lii rek mooy tënk yi benn bu ci nekk warees na ci mën a waxtaan wu yaatu waaye waxtu wi matewu ko ma dellu di sargal bu baax Cheikh Abdoulaye Diop ci liggéey bu rafet bii fii ku dégg xale yi li ñu fi jàng ak ni ñu ko jàngee da nga xam ne kii noppaluwul guddi noppaluwul bëccëg alquran moom ay jat ak i pexe ak i luxus du ci jotale kenn jàng bay bëgg a dee jàngale bay bëgg a dee moo tax ku tedd ga sëñ mat saxiir rahmatullahi alayhi daana wax ne ñetti gaynde ñoo jàpp alquran ñetti gaynde mbokk yi ngeen bàyyi ko xel bu baax góor gu yàlla gu mag googee xam alquran jàngale ko nee na ñetti gaynde ñoo jàpp quran waajur bi day doon gaynde
mën a muñ mën a yenu mën a muñ mën a yenu xale bi doon gaynde du daw mën a góor di ko xaar sëriñ bi doon gaynde guddi bëccëg mu ne ci te du tayyi du bàyyi yéen ñetti ñii day ñetti gaynde yii rekk mën a jàpp alxuraan ku ci sa gaynde manqué nag soo wëttuwul alxuraan da nga cay am dara waaye doo ko man kon ñu ngi taxaw la foofu bokk yi leen jégalu bu baax yàlla dañ ko fekke déwén jataay bi gën a yaatu te gën a mat xéewal yi gën a yaatu barke bi gën a bari leer yi gën a jëlaañoo ku fi indi aajo yàlla suñ borom fajal la sa aajo jooju ku fi indi wéradi yàlla sa borom saafaral la ko jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. min asheytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli ixwaani fillah wa fil islam uxayyikum bi tahiyatil islam wa tahiyatul islam assalaam ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi jàkkaarloog ñun noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal yàlla jàmm di sàkku si yéen ñaan yàlla na yàlla boole defal jàmm. alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ñun ñépp ñu bokk sant yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne lii yépp moom la. yàlla nag boo koy liggéeyal dangay ànd ak moom di tumuranki ndax yàlla dafa tumuranki lool waaye liggéey ak moom di ko liggéeyal ni nga koy defee. docteur Abdoulaye Diop noo ngi lay ndokkale ci bés bii noo ngi lay ndokkale ci hijra bii nga def al hijratu sunnatu hadihi al umma. fii nga ñëw fii ci Manding bii fa tabarakallahu nii la ñuy rawalee diine. ñoo ngi lay ndokkale bu baax a baax di ndokkale way juru xale yi di ndokkale lislaam yépp mboolem sëriñ daara yi nekk ci commune Gandon département Saint-Louis région Saint-Louis ñoom ñépp ñu ngi lay ndokkale ak Sénégal ci turu ittihaad bi yépp ñu ngi lay ndokkale sëriñ Abdoulaye Diop. ku déglu xale yi nga xam ne yaa ngi liggéey bu baax a baax te itam wàccoo nga ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ballighu anni walaw aaya la ñu waxoon yow nga jotal téere bi yëpp alhamdulillahi rabbil alamin. waa Lebar noo ngi leen di santal yàlla bu baax a baax yàlla na leen yàlla dimbali da ngeen bañ mel ne yenn dëkk yi nga xam ne bu fa alquran ñëwee nii ku fa mokkal alquran boo laajee fa mu bokk kilomètres yu bare ngay dow soo fa dem. yal na leen yàlla musal ci loolu yal na yàlla defal leen ñi mokkal alquran ci daara ji ñu gën bari ci dëkk bi. léeg-léeg nga ñëw ci daara boo xam ne ñu fay mokkal alquran boo leen di lim ñi ci gën a bare kilomètres yu bare ngay dow. kon ñëw nañu di jàng fii waaye nag ñëwuluñ pour dëkk bi kon loolu dëkk bi maa ngi nuyu imam bi Mouhamad Boy bu baax a baax di ko ndokkale raisul aimma imaam yi nekk ci commune nu Gandon moom moo leen jiite fa tabarakallahu di nuyu chef de village di nuyu mboolem sëriñu daara yi sama mbokk oustaz Mouhamad Mbacke Njaxeer ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax. tudd nañu fi jumaa ji ak daara ji liggéeyal ko alhamdulillahi rabbil alamin loolu mooy liggéey yàlla nag. amoon na benn nit yàlla boo xam ne dafay wax indi 100 000 ma jaay la ajjanna boo ko wóoloo jox ko boo ko wóolul dem sa yoon mu topp loolu ba benn bés ñu laaj waa ajjanna yi ngay jaay foo leen amee mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man bana lillahi qadra mafhasi qataatin bana allahu lahu baytan fil janna. boo ma joxee 100 000 yi dem def ko ci jàkk te xam naa ne yonent bi li mu wax dëgg la kon
njabootab jàkk ji nañ ko taxawal bu baax a baax fekk woon naa benn bés ñuy tabax jumaa ca Sannaar Serigne Samba Diagne moo doon def conférence comme nii muy tabax bibliothèque ak jàkk waaye keroog Serigne Mamboor mu Serigne Murtada ba mu jëlee kaddu dafa ne def naa ci 100 tonnes ki doon jottali mu xaw a gam-gamal mu defe ne ay 10 la wax mu ne waxuma la 10 de 100 laa la wax téeméeri tonnes de ciment benn góoru yàlla xam kooku may góoru yàlla kooku moo ñeme defal yàlla fa tabarakallahu kon noo ngi ndokkale ci tur association bi maa ngi ànd ak Thierno Mouhamadou Diaw di ànd ak tabarakallah macha allah mboolem ñi nga xam ne ñu ngi dëkk ci dégg maam dëkk bi di ndokkale docteur Abdoulaye Diop ci liggéey bu baax liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la taxawal fii bu ñu sañoon sax dañuy dellu si poos yi ndax ngir yàlla néegu yàlla bi mu wax ndax yàlla bés bu ne boo ko laajee du mat ñetti minutes nga laajaat ko mu dellu si poos bi fa tabarakallahu kon noo ngi leen di sant di leen gërëm di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.